asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk internet yi nga xam ni ñoo baaxoo di ànd ak ñun saa su ne rawatina ñi nga xam ni ñoo soppal seen bopp kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy duma tàyyi di ko wax saa yu ngeen janook moom ci émission yi muy def ngeen yëg ni xam-xam mooy ball ci moom bu amul benn werante moo xam ci géej gi la moo xam ci jiir ji la moo xam ci àll bi la ak itam ci yeneeni mbir tey nag dikkat nañu beneen yoon ngir waxtaane yeneeni mbir bu ngeen ñu toppee incha allah di ngeen ci am yu gën a leer kenn bëggul maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal suba ak jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf tey nag dañuy njëkk a dugg ci àll bi ndax gis nañu la yaa ngi xuus ci biir àll bi ngir génne gàncax yi gën a sori te ami njariñ ngir askan wi nga war ñu nag genn garab goo xam ni mi ngi tudd siwo lan mooy njëriñam moom. waaw siwo daf ci garab boo xam ne ay njariñam bari na lool muy côté xeex muy côté ñef muy côté borom làmmiñ bu dul wax lu ko yàlla yëglu dégloo ma de muy côté xeex muy côté ñaf muy côté ñef borom làmmiñ boo xam ne saa bu ko dërëm gënee mu génne wax lu mu ko wax kon nag yastaruna bi ayati lay chamanan xalila comme jamono sàkk pexe lañ nekk dañuy sàkk pexe rek moo tax moom siwo dafa am doole ci wàllu aar ndax boo xoolee jamono ñun bi ñu nekk ci xale daanaa gis parfois bu jamonoy ngas daan ñëw benn mag bu baax di ko jëfandikoo waaye bi may dem ba jël suma dale di def samay gëstu ak samay recherche ba yàlla yëgloo ma ci lu bari siwo mbantamaara ngeer bi saa boo leen composé kenn ëpp leen doole ci wàllu xeex en même temps képp kuy ba ñu transfert la jàngoro il est meilleur yàlla moo ko defal secret boobu noonu mais ci ki xam li mu koy jëndee moom soo koy uti faaw nga am mbattu am yàpp dëju àllarba am nombre boo xam ne ci xeeru teen bu tëx la tudd teen bu gas ba mu sonn te mënul génne ndox xeer boobu ngay génne am yàpp dëju àllarba ak mbattu bi soo ko jëndee ci wàllu xeex ndab bu tàngalee nekk ndax ndab bu sedd fu mu fekk liggéey lu mu compliqué du ko fa yendal loo umu bi mu sàkk pexe lu noon yi bari ñu sëgg sa karam ci kattanu yàlla waaye toujours wax naa leen ne ndam nekk ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk bés dafay ñëw ma échoué waxtu ñëw ma échoué waaye du waxtu yi du at yi waxtu yi moom faaw ma teg ndawal te faaw ma sàkk pexe suma borom doo nga ci man dara waaye du nit xaayan ko dégg séeréer rek. macha allah kon yaakaar naa ni garab googu ñi nga xam ne xamuñu ko woon xam nañ ko bis ni ki tey ñi ko xamoon nit seen xam-xam yokk na ci garab gi le ma ñëw ci leneen nag muy ndabi sangat yi sëriñ bi ndabi sangat yi moom am na doole lool macha allah ndax itam ku ko jël rek da ngay wax ni yëg nga woyof toll ci sa yaram ñi nga xam ni dañu bëgg ubbeeku ndabi tawat yi ñi nga xam ne ay këyit la ñu bëgg ñi nga xam ni dañoo am ay rëngi-rëngi àdduna te bëgg ku ko joyanti buñ ko jëlee rek dañuy gis ni mbir yaa ngi leer macha allah lan mooy sa secret ci ndabi càngat yi. waaw xam nga garab du fen garab du wor garab du fecc kóllëre dégg loo ma de garab du fen du wor du fecc kóllëre li nga ko jox la lay delloo moo tax toujours kii faj mooy fen waaye garab du fen ndax lu ne dafa am njëg lu ne dafa am prix garab bu ne dafa am waxtu ak heure ak bés buy tax nga mën ci sàkk pexe pourtant gis nan jamono yi ma wees dama xëy tuur sanga di ci nekkoon yëpp dajji équipe bu bees sax mais mooy li ma leen doon wax ci sama début ne leen gis nga xam-xam xam ak ràññee da cee bokk xam ak ràññee da cee bokk te 16 bi ñu la jox nga war cee toog ñett yi ñoo koy sponsorisé alxadl mu di maandu alxalim mu di xam-xam
alxaq mu di njub ak dëgg ñett yi soo ko ndere képp yàlla moo lay rus sedd la ci wa allamnaahu min ladunnaa ilma soxlaatuwul xalima di la jàngale wala kayit boo ne gam-gam loo soxla ñuy indil la parfois sax soxla woon di la xaar ngay nelaw moo tax boo xoolee malade bu ma jàkkaarloog dinaa lay seddal sax parfois nga jàpp ne dama négliger nit ki fekk or que man maay liggéey ci facette boobu parce que liñ may wax moom laay déglu mais xoolatuma jëmm ji toog sama kanam parce que jëmm ji toog sama kanam sama image moo ko ñor mais man jox ko résultat moo ma ñor te ñett yëpp buur lañ waaye ñaar ñi la seen nguur du yàgg gan bu bees ci kër buur la waaye su yàggee nguuram soppeeku wala folleeku soxna bu bees buur la waaye bu yàggee nguuram folleeku waaye xam-xam bu ànd ak ñett yi ma la waxoon alxalim alxaq alxadl faaw nga xam wa allamnaahu min ladunnaa ilma lu na jàngaloo ci téere yi su boobaa nag faaw nga yor jikko sangkatu néew ndax néew bu nëbboo ki kay sang bu moytu buy dem yóbbaale sobe déggoo ma de néew bu nëbbatoo ki kay sang su moytuwut buy dem yóbbaale sobe waaye yow mi toog tamit ci sees bi faaw nga yor jikko sangkatu néew di nga recevoir kilifa gu ne di nga recevoir borom daraja bu ne di nga xam malade bu ne waaye da ngay noppi rek ci argument yu la yàlla di rusee te bu sedd la boobaa soxlaatoo xalima faaw nga xam garab bu ne lan mooy njëgam ak lan mooy pireem ak poids bi fu mu toll bu ñax xasee sax faaw nga xam garab yi war a sàkk pexe léegi ndax jóge nga ci noor ñëw ci cooroon ñëw ci nawet wax sax dafay ñëw satun mbar ñëw yii yëpp am na garab yi war a taxaw argument encore garab boo ci gis rek am na turu yàlla bu ànd ak yii soxlawul ànd ak turu yàlla jat la ñu ànd ak ñii kamaatare la ñu ànd ak ñii wotaloo demi saba la ñu ànd ak te xeetu xam-xam yooyu xalima du ko jàngal nit parce que bàyyi sax bi la yar jur la ci geñoom sëriñ bi bu lay jox am na fa nga fa àgg yow waaye ngal la ndey ju xare woon jar na lu ne moo tax encore une bonne fois yéen soxna yi nangu leen di fekki sang yi ngir ëllëg ngeen dégg daali nangu leen tarbiyu sang yi ngir ëllëg ngeen am ku ñu joxañ baaraam oto bi ci kanam rek la ñëpp di korne waaye gileen gi jiitu moom la ñëpp di kobos moo tax su ma sukkandiku ne rus naa faj ci fukki minute xam naa ci li ma ko teg parce que xam naa ne yàlla rus na ma moo tax ma ne la woon mbokk ma ba mu ñëwee ci sang bi de yaa rasulallah ne ko lem bi de jëfandikoo naa ko waaye aw ma tànk ci biir mu ne ko lem bi fenul sa yaram moo fen te ñett ñi ku ko dëkkee ku dul kenn bëggul sax mënu la ñaanal lekk àq dëkk ci fen dëkk ci wor ak xol bu gàntal dëkk ci fen wor lekk àq ak xol bu gàntal xatama allahu ala qulubihim nag ni yàlla jëlee responsabilité am kaska seen xol yi noonu laa jëlee kurwaale parce que mënu ma leen a sàkkal pexe mais yii ku ko ndar képp soo laalee garab doxut ñu tooñ ñu laaj la foo jóge moo tax garab faaw ma nekk ci sang moo tax ñi xam ñëpp dañu gis ne ndab yi ma daan yor bu njëkk lépp laa tuuraat lan moo tax ma def ko parce que bu doon élection du ma dem deuxième tour xam naa li ma yàlla jox ci gàncax natt naa sama puissance ba xam li may jar sama poids mooy lan waaye nag sante naa ko suma ndey ak barke ki ma amul kurul moom muy sang jamono ki teree nelaw ñëpp te xañ ñëpp jàmm yàlla na dund xaayaan ko dégg séeréer nag. macha allah waaye nag am na ñenn nat ñoo xam ne dinañu bëgg a faju waaye sangu moom bokkul ci seen i mbir ndax ñooñu am nañu solution. waaw am na savon yoo gisoon ma indi ko fi muy savon aare ñi nga xam ne maanaam bëgguñu ko jëfandikoo garab moom mooy tax am na ñoo xam ne bëgguñu jëfandikoo sunguf plante bi lañ soxla moom ngay togg jox leen mais xob boo war a jël rek am na jat bu mu war a àndal muy benn
ñi nga xam ne bëgguñu sangu saafara saabu yaa ngi fi actuellement nii li fi yor saabu jeex na tàkk parce que ay commandes maa ngi ko war a préparer pour liggéeyaat ko maa ngi wax njaboot yi démb rek ne leen xam naa man lañ njëkk jël ay jet duma nag ndax li ma yor ci commande saabu yow mënut a liggéey xamu nuñ toll waaye yàlla def li daj ci nag wi yëpp xaju ci cin li kon nag faw ñu comprendre ma waaye ñi nga xam ne mënuñu jëfandikoo saafara wala sangat sàkk pexe am na fi bu dee savon yi ñu ngi fi bu dee jet ñu ngi fi am na ñoo xam ne sa sarax dong laa koy décanté te du àgg ci yooyu yëpp loolu yàlla moo ma ko defal lu la të bu dul damm solution am naa ko ci waaye dinaa leen lancer nag benn message képp ku leen wax ne leen mën na laa utal ci rendez-vous kenn bëggul jox ma temps dafay fen maa ngi ci jot message yu bari ñii dóor ak di enquête ñëpp maa ngi leen di jot te xam nga jamonoy wax sa xalaat bu ci tollee da ngay noppi di seetaan rek ndax ñi wax ñëpp am nañ xalaat benn ndax ñi xalaat ñëpp seen xalaat validé nañ ko c'est très important ndax gis naa fi mbokk yu ma yónnee fan yii weesu ci ginnaaw ne ma jaar nañ ci diw pour waroon am rendez-vous mais booba dafa mujj dëgg te fayoon naan temps ma ne leen guddi yii wala jamono bii wala waxtu wi nii benn nit bu la wax ne la mën naa la utal ci rendez-vous kenn dugul dafay fen dama leen ko généraliser de ku leen ki jox seen xaalis da koy dóor te du ngeen am rendez-vous wax dëgg ñi soxla rendez-vous yi dañu jaar ci numéro 030 bi mooy cas urgence yi ndaw yi ngay jot ñoo lay wax bés ak heure waxtu fi ngay jaar xaayaan ku dégg séeréer rek. xaayaan ci ku dégg séeréer macha allah jërëjëf kon sëriñ bi yaakaar naa ni leeral yi nga def ci ndabi càngat yi am na solo yow mi nga xam ni tawat la soxla la ay rëngi-rëngi àdduna la bu la ko kenn nettali ndab lu mu ci jël ba jox la rek boo ko jëlee sa law sa aajo daa faju incha allah ñu ñëw nag ci actualité ndax baaxoon nañu suñu jàkkaarloog yow dinañu waxtaane actualité ndax bari na ñoo xam ne da nga leen di gindi ci yu bëree bari actualité bi gën a rëy nag ci Sénégal ak li ko wër mooy sa soppe bi ki nga wax ni amuloo keneen ku dul moom mi Cheikh Mouhamadine Moustapha Sy dafa am presse bu génn wax ci moom ay mbir yow lan ngay wax ci information boobu ak nan nga ko dundee. waaw xam nga ki ma amul ku dul moom di sama sang di sama ruux te tey laa gën a fier pour wax ko ne bu soxlaa benn ruux bu kenn bëggul valable na ci moom man moom moo ma bàyyi ci dunya bi parce que àdduna safuma dégg loo mu de moom moo ma bàyyi ci dunya bi parce que sama ruux bu dul moom benn kilifa mënu ma yëlifati moo tax laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun mais lii yéen la bett mais ñun bettuñu nit ñi la bett mais ñun bettuñu dem leen sama émission yi ci ginnaaw moo leen yi ngeen weesu ci ginnaaw ñaata yoon ngeen dégg ma wax leen ne leen fen dafa xewi njubadi dafa xewi wor dafa xewi sama dernière vidéo lu mu leen waxoon ana journal il est midi bi fi nekkoon dem leen ngeen seetaan vidéo yi ndax ñiy sos ak ñiy fen ak ñiy bind ak ñëpp picc nawet la ak mbotti nawet sang jamono moo leen xañ jàmm waaye seeni pexeek seeni stratégie lépp yàlla na mbugulum yàlla wàcc seen kaw su boo xun ma leen waaye ci kàttanu yàlla dana mucc mais yow koo xam ne bi nga jógee Tiwaawan ba léegi kenn mënu laa wax ne la teg naa ko bët mais xanaa sax sëriñ bi xam nga fen dañ koy organiser sax mu jéem a rafet tuuti ko aw fen laa wax de dañ koy jéem a organiser sax pour sax man ko may ay valeur mais soo ne woon sax kenn bëggul ma nga feebar tëdd hôpital principal sax nit ñi duñ ko gëm parce que kenn bëggul du cas social quand même waxuma la sama sang de xanaa du ñoom ñoo jeexawoon seen message yi ne ku tëdd feebar tax kenn amul accès de publier turam wala ñoom ñoo ko waxoon waaye léegi ana tooñ kon xaj ne nit ñi lay bett mais xamuñu li ñuy def seen bopp la ñu sonal tay leen gën a jël suñu ruux yi tay la ko ci kanam Cheikh Seydi Abdou Moustapha mun xàmmituma safara lañ jëm xàmmituñu aljanna lañ jëm dañoo voté ba noppi Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha point kurul moom croix noo mën a mel noo mën a toll elle s'en fout
ay fen nag moom jërul du dëggal parce que nee naa la bés bi njëkk nit dugg ci bàmmeel dina xat trop sëriñ bi bàyyi la xel yi al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yéen fenkat yi yéen bindikat yi yéen soskat yi tey tëj naa seeni làmmiñ na cëri rek wax alli wa xànjar boo mos a xaatim doo di turu jaamu di ko génne turu jaamu boo mos a bind ci kayit ci presse bu nga am wecce di ko wax waaye su boobaa ngay xam ne buur dina fa génne ab juge dina fa génne ngay xam ne fa'aalun limaa yuriid lépp moom mooy moom te nag su boobaa alam naj'alil arda mihaada wal jibaala awtaada ale bu amul retour la ay may ma yàlla deuxième chance ma dem non je suis désolé sàkk pexe rek mun ma leen ñaan yii yëpp dafa xewi njubari dafa xewi fen dafa xewi wor dafa xewi te Seydina Cheikh Ahmed Tidiane daa dégg bés mu wax ne benn taalibe imam Junayd dafa xëy xëy na day tas daara ji ne ko waa lu xew mu ne daara bu ñuy jëwee imam Junayd ci raaf lay mujj daara bu ñuy jëwee imam Junayd mu ne ci raaf lay mujj waaye léegi man laaj Sénégal yi nag réew bu ñu tooñee nitu yàlla ci fan lay mujj adduna bi laa ko laaj bu dee daara bi ñu tooñee nitu yàlla la yàlla di raaf réew bu ñu tooñee nitu yàlla fu mu jëm xayaan ko dégg séeréer waaye li mu leen di gëmloo mooy sang bi ñu amoon ku dul moom lu moo ko dërëm moo ko man du ma fen rus naa sax di fen waaye góor du tooñ te il est temps mu dakk nag yéen ñiy bind bu dee da ngeen a am ñu ne seen ginnaaw ñun yor nañ ñu taxee mais rek ni naa dof lu ma neex ma wax naa dof lu ma neex ma def te yow ki nga amal affaire junni taalibe ma ngi la wër doyuloo leen gàllax ndiku mais kooku gàtt xel la il ne faut pas que nag ñu di ko accepter yu mel noonu man de accepter tuma ko ndax yàlla ku ko ñaan moom la allahumma ahli ji mi ngi fi ba léegi te jógul waaye nag mise en garde la parce que maa mën ak an test jut waaye nag am na ko xam ku ko doon daj lii yëpp parce que lii yëpp ci pireem la bokk ndax nag maa ma ñu jàngaloon ne xale bu mag ñëpp toogee nelawutu rek xale day commencé saxi bañ te xale bi saxi bañ nag mag ñëpp jëngal bari na trop te mooy suñu capitaine xam na lépp parce que du ay jaahil waaye Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ku mu am yàlla mucc ku mu am yàlla raw te dina raw nag lu mu leen jaral ñoom rek jaral nañu ko ñun parce que bu dee moyen ëpp ñu ko bu dee fayda ëpp ñu ko te xamul lu ñu xamul lu mu leen jaral laa wax de ñoom jaral nañu ko te luñ laal ñu laal li kuy fóot kuy tawa ci ay kañ la ko fi juddu woon ci réew mi ñaata weer juróom weeram teg wala adduna bi yëpp nga xool wala nga kër xool kër sëriñ sëpp sëriñ boo fiy coow rek tëj na këram sëriñ boo fiy coow laa wax de bi ko fi juddoo ba léegi tëj na këram waaye bi ko fi juddoo ba léegi force kër bu bi musul tëj te kenn musul am cas contact te kenn du fi dugal cas tamit mais lan moo tax Maodo indi ñu salli salaatan tunajjina Maodo ñu jox salli salaatan tunajjina biha abadan jamil ahwali wal afat demee ngeen xool vidéo yi ma defoon ca garabu ca paftan ba mooy sëriñ bi caaxaan baaxul way ñu ñu bàyyi tooñ bu dee man mi njabootam laa mën a ñàkk sama kër ba Covid du ma gane waxuma la ak sama ru macha allah waaye nag bëri na ci ay njabootam ñoo xam ne ku ci nekk métti lu nga ko lool ban conseil nga leen di jox. waaw xam nga dafa am koo xam ne nag
jërul xeexal waaye jar na xeexal ndax benn mag laay dégg mu ne kilifa du jiiroo waaye ku jiiroo def ci poosam bu jël te mooy seen ruq yi ngeen toog allahumma ahli ji yéen a ko moom wa raddallahu lazina kafaru bi xaysin bi yéen a ko moom ku ko oppose nag xëpp leen ko yàlla ak yonent bi waaye nag may am lu ma xaw a gêné lool ndax jot naa audio bi ci benn kilifa boo xam ne ndax kilifa du late te nit ki nag soo xamul fu mu toll ci xolu nit ñi da ngay tey joxe ay message naan ñaanal leen ko mu am wér xanaa ku tawat ngay ñaanal je suis désolé quand même bu dul sax góor gi il faut ñu respecté ñun njabootam waxuma sax bu dul suñu sang de ñun njaboot gi nañu respecté ñun te mooy suñu sang bu doon tawat du ci média la ko nit ñi yëgee da nga mos a gis programme bu organisé média annoncé kuy organisé gàmm organisé ziar organisé lu ne te mosul jaar ci média sëriñ bi xel yi du fu mu kaay quand même sax leen ci allahumma ahli ji rek ak wa raddallahu lazina kafaru bi xaysin bi lu ngeen am rek xëpp leen ko leen nay pereso nay nit seen ginnaaw peres ndax góor du tooñ réew mi ñu bokk waxoon naa ne problème mu Sénégal du suñu njiit yi ndax njiit mën na am yéene bu baax waaye en général ñi ci ginnaaw njiit toujours lu yàq ñoo ko yàq ndax benn mbokk dañ ma envoyé message na ma est-ce que yaakaaroon li xew yi yëpp état bi moo nekk seen ginnaaw ma ne ko xam nga suñu njiit mooy président de la République ma ne ko am na yéene de man li may wax xam naa ko parce que li may wax nit du ma ko wax loolu am na yéene defar mais ñi ko war ñoo ko yéenewul kon maa ngi koy ñaan suma borom yàlla na yàlla ginde ko dëgëral ko ba mu mën a xippi ay batam xam fu mu jëm ndax la maam Abdoul Aziz Sy Dabakh waxoon nag c'est très important mooy gaal gi ku si nekk ñaan leen gaal gi jóg ndax bu doxee lépp dox waaye bu gaal gi dëngee ñëpp ko yëg ñaata borom kër ren ñoo tabaski yow xam ngeen nu mu toll su ma gisee fajkat wala nit buy film xar bi nga yor pour nga ray di publier damay xam ne kii xamul responsabilité ndax bu dee xaru 500 000 wala xaru 1 million nga ray di publier yaa ngi dëkkandoo boo xam ne xaru 100 000 francs ko am ana partage sang bi di yaa Rasulullah wax na benn quartier bu fa di toogee te réerul quartier yëpp ëllëg yàlla di publier kon ni yàlla di publier bari na xanaa ko dégg séeréer nag. jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nag mas na wax ni di nga wax baat bi nekk poson lor la lor sa njaboot lor say setaati sët mu ne loolu nag sawar làmmiñ jaru ko kon nag yàlla ñu yàlla mësal ci sawar làmmiñ jërëjëf. waaye nag dafa am ñenn ñoo xam ni dañu nekk ci sous-région bi lu ci mel ni Mali Guinée Niger Mauritanie ak ci yeneen i dëkk yoo xam ni léeg-léeg dañu am yenn jafe-jafe ngir yegg si ci moom di Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ma leen di wax ni Kenn Bëggul dina def ay yitte ak ay taxawaay yu am solo ngir ñoom dimanche bi nga xam ne ci lay faj bu ñu fexee ba fanaan si ci samedi bi bët set di dimanche Kenn Bëggul dina leen taxawu ba suñuy dellu ñu delluwaale ak seeni garab kon yéen ñi nga xam ni loolu yéen la yitteel woote leen ci numéro cas urgent boobu ngeen di jàkkaarlool ci seen suufu écran ñi nga xam ne nag ñi ngi ci biir réew mi su ngeen wootee te mun leen ko jot bàyyi leen ko message ci WhatsApp bi Kenn Bëggul dina leen tontu ci anam bi mu waree incha allah ndax seen wér mooy mbégteem seen soxla bu faju mooy mbégteem kon daal li xale yi di wax ni jërëjëf Kenn Bëggul jërëjëf kontaan nañu ñëpp a ko war a wax kon nag yegg si nañu fi ñuy yëkkatee jotaay bi lan ngay tëjee Kenn Bëggul. waaw xanaa di bàkk tey ñaanal rek ki ñu amul ku dul moom di suñu sang suñu ruux suñu yaakaaru tey ak ëllëg àdduna te nag lañ ko waxoon la ñuy waxaat bu doon élection jërul muy campagne ndax ñu voté lañ ba noppi suñu ngëm-ngëm yi mbugal wala usalli banakum fii ci zone yi nax li taxul ñu dellu ginnaaw ndax Firawna dafa waxoon xaasiya moo leen di ñeef
su ma daggee loxo ndeyjoor ak tànk ndeyjoor dafay neex damay dagg baaraamu càmmooñ dagg noppu càmmooñ dagg noppu ndeyjoor dagg wewu ndeyjoor ndax su may jaloon la bëggal mi dàq kon ko xam nga xam na métti xam na ni nga torturé gor waaye ñu moo taxul ñu leen dëgg Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy point yàlla na dund junni at yu ànd ak wér ak kattan wa ma salik alay bi xasisu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu